يا أيها الشيخ النفيس المرتجى يا فاتحا ما قبل كان مرتجى بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon nu fas yéene sànni ay kàddu di kàddu yi seede di kàddu yi siyaare jëmale ko ci kilifa yi nekk ci sunu kanam di ay Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahullahu wa raahu mi fi toogal Cheikhuna Cheikhul Khadim ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér lool ba li mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja àggale ko liggéey yi way juróom ju tedd yi fi jiitu woon mu def ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko moom barke Xaadimu Rasuul di siyaare sunu waajuru bopp di sëriñ Khalid Mbacke mi fi toogal jotaay borom Daaru Muxti moom it di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér bu mu àggale yéeneem di nuyu tey siyaare sunu kilifa bopp di Alaaji Maam Cerno Mbacke mi nga xam ne moo fi toog jotaay fi Sëriñ Cheikh Awa Balla tabarakallahu te mat ko sëkk ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal waajur ba mu def ko te ànd koog moom parce que yéen nag def ay kàddu yi seede jëmale ko ci jëmm ju tedd jëmm ju màgg jëmm ju fees dell ak njëriñ ak xam-xam di Cheikh Mouhamadul Fadel ridwanullahi alayhi wa nafa'ana bi jëmm joo xam ne sunu borom moo ko baaxee ci cër yi ma am ci Cheikhul Khadim ku ne xam ne cër yi ma am ci Cheikhul Khadim bokk ci njabootu Sëñ Touba ci ndey ak ci baay yàlla defit mu bokk ci ulama yi gën a mag ci Sénégal doon borom alxuraan doon borom xam-xam bu mag boo xam ne lépp loo xam ne doomi soxna dana ko xam na ko te bu nu delloo ci waxi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ci xamee ne borom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi al ulama warasatul anbiya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi te yonent duutu wàcc gannaawam waaye nag borom xam-xam yu mag yi ñoo leen fi wuutu Cheikh Mamadou Fadal ci ñooy la bokk doonoon koo xam ne ku fonkoon alxuraanul karim bokk na ci cër yi ko sunu borom baaxe mooy doom yu góor yi mu jur yëpp wattu nañ alxuraanul karim bind ay kaamil soog caa toftal ñaango majalis te loolu bariwul doomu soxna yu ko sunu borom baaxee doonoon ko xam ni dundam géppit da ko jeexal ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xam-xam ak liggéeyal Cheikhul Khadim ndax cër yi ma am ci Cheikhul Khadim ni ma ko waxee bari na lool te loolu ndimbalul sunu borom la ak coobari sunu borom waaye teewul dafa jaay lépp ci ndigal taalibe laxasaayu di liggéeyal Cheikhul Khadim gannaaw ba mu ko jaayee mu wëlbatikuwaat ne njëg gëm ko jaayee defaat na ko addi Cheikhul Khadim pas-pas foofu la mën a yem yàlla def na ci ndigalu Cheikhul Khadim moo ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Sëñ Tuubaa joxoon na leen sunu maam di maam Cerno Ibrahim bari na loo xam ni ci njàngum
majaalis moo leen ko defal ba ñu fees dell noonu yi sëñ bi jaare woon maam Thierno jàngal ko lépp it noonu yi la borom daaru jàngale ak Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal tax na bokk na ci borom xam-xam yi gën a mag te réew mi di ko puukarewoo Afrique di ko puukarewoo njàngum alxuraan fonk gum ko fonkoon tax na moom koo xam ne kii da ngaa bokkoon ci Cheikh ci sëti Sëñ Tuubaa yi foo bindeeb kaamil rek mu yóbbu la Makka te loolu moo doon sawarloo njaboot gi ba lay ci ëpp wattu alxuraan bind ay kaamil ndax dafa xam ne Cheikhul Khadim li mu gënoon a fonk muy alxuraan karim te alxuraan mooy li nga xam ne ni ko Seydina moom sallallahu alayhi wa sallam waxe xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbatiku di ko jàngale sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikhul Khadim itam joxewoon ndigal yu wér a wér a wér ci jàng alxuraanul karim ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a jege sunu borom tabaaraka wa taala na nga sax ci di na nga jàng alxuraanul karim dal wax ne xultu fa may yurid ridar rahmaani fal yusbitan tadabburul qur'aani képp koo xam ne da nga bëgg ngërëmul yàlla it na nga sax ci di jàng alxuraanul karim dellu jox ndigal nag nun taalib yi aju ci moom nga xam ne ndigal li moom benn taalib sañu koo bët mbaa waru koo bët ndax dafa wax ne kullu muridin bi yaloodu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xaddu sim bépp murid boo xam ne da nga aju ci man Xaadimu Rasuul jox naa leen ndigal nga sax ci di jàng alxuraan foofu sëriñ bi tegoon alxuraan nag ak ni mu ko fonk woon moo tax Cheikh Mamadou Fadal fu mu sa nekk fa nekk sos na fa daaray alxuraanul karim képp ku bokk ci njabootu Xaadimu Rasuul ni ma ko waxee boo mokkalee boo bindee kaamil mu bégalee la yóbbu la Makka yemale ko woon sax ci njabootu Xaadimu Rasuul yaataloon na ko lool yàlla it dimbali na ko ndax moom la ñu mën a wax ne mooy Sénégal bi ëpp lu mu yóbbu ay doomu aadama Makka te Makka dafa bokk ci ponk diine yi waaye nag ki ko yàlla def loo mooy koo xam ne am na kattanu am na wér gi ci yaramam am na kattan gi ci xéwal maanaam mën na ko waaye loo am wérte amoo xéwal boo ko mën a joxe itam loola da lay daal di wàcc mbaa boog mu wàccandi la ba nga koy am a Cheikh Mamadou Fadal nag mboolem li ëpp ci bokk yi ak mboolem li ëpp ci taalib yi yemale ko sax ci taalib yi murid ak jullit yi fépp foo xam ne ab jullit mos na fa nekk te am nisari yi dem Makka man ko ci ak wéram te amul xéewal gu mu ko defee Cheikh Mamadou Fadal yóbbu na la Makka ba wax nañ ne li mu yóbbu Makka mat na 800 personnes juróom-ñetti téeméeri nit loolu ndimbalul yàlla la bu dee ci ak taalibeem ku ne xam ne Cheikhul Khadim li mu gënoon a bëgg Cheikhul Khadim ñaari yëf la gënoon a bëgg moom la dénkaane woon mooy ñu tabaxal ko néegub yàlla bii ak defal ko tabax ak sampal ko daara ju ñuy jàngalee bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Moustapha jëfandikoo ne ndigal loole ba sos jumaa ji ba ab liggéeyam àggit bi Cheikh Mamadou Fadal dikkee wéyal liggéey boobu moom la wéyal ba mu yéemee lool moo njëkk a sos li ñuy wax ab carrière ndax booba matériel yi jafe na te doj yi fañ koy jëlee ak ba fiñ koy indee lu doy war la woon yàlla baaxee ko muy gëstu di xeñtu bañ xamal ko dëkk bii ñu wax ndox ko di soriwul te loolu yi mën na fa am mu joxe ndigal ñu dem di fa wuti doj yi di ko andi di ko def ci jumaa ji musta bëgg dara ba liggéey jumaa ji ba mu mel na mu war a mel bi jumaa ji ak itam mu sos fa daara ju ñuy jàngale xam-xam jël sunu mbokkum bopp di alxaaji Mbàkke jaxate ñoo ko sëñ as jaxate andi ko fa ba bari na ci sénégalais yoo xam ne
ay ulama lañu waaye ci biir jumaa jooju lañ jàngale la ñu jàngee te lépp ci ndimbalu Cheikh Mamadou Fadal ak ci ngëneelam la noonu la ko toppee ci biir réew mi itam doon na koo xam ne mosut am soxla ci li ñuy wax matériel maanaam alal lépp lu mu mos a am da ko delloo ci bokki jullit yi delloo ko ci doomu aadama yi daw ko yemale sax ci jullit yi rek xam naa dénkaane bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dénkaane woon wala leeral gi mu leeral ne doomu aadama bu fi jógee aw yi moom lépp dagg na ba mu des yett yëf muy ilmun yantafa'u bi aw amalun saalih aw waladun yad'u la yonent bi nee na nit bu faatoo aw yi moom lépp dagg na ba mu des yett yëf xam-xam bu mu amoon daan ko joxe ñu te jariñoo gannaawam moo xam muy téere yu muy bind moo xam muy xam-xam bu mu doon jàngale moo xam ñu mu jàngal ñooñu di jàngale aw amalun saalih wala jëf yu baax mais su ñu ko tuddee œuvre sociale moo xam tabax ay jàkka ak jumaa moo xam tabax ay fajukaay ak yeneen yu dem la ko ñetteel mooy doom ju lay ñaanal waaye lu dul ñett yi rek du fekk nit ci bàmmeelam ñett yooyu yëpp nag sunu borom baaxee na ko dajale na ci Cheikh Mamadou Fadal ndax lépp lu mos a am rek delloo na ko ci yoonu yàlla delloo na ko ci jaami yàlla yi noonu la ko sunu borom leeloon yàlla def na itam loolu la koy firndeel te ñëpp it teg ci seen bët mooy nekk na fi ñaar fukki at ak benn toog ci xilaaf ak Cheikhul Khadim lu ne dégg ko fekk ak at ya ko jiitu nga xam ne it naka jekkit ab liggéeykat la woon waaye bis bi nga xamante ne ab liggéey mat na ba mu dellu ci borom bi tabaraka wa taala li mu bàyyi ci alal lépp manqué na benn million manqué na 1 million de francs CFA kon kooku ku ne xam na ne lu mu mosaa am da koy delloo ci mbindeefi yàlla yi jullit yi lu mu mosaa am da koy delloo ci jaami yàlla yi yàlla def na nag man mu amoon yàlla baaxe ma ba mu amoon ak diggante bu rafet diggante ak sama ñaari wajur ma joxe ci rek ñaari firnde benn bi mooy dafa am bis ma ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna May mun a ñu fekk Ndindi waxtu takkusaan bi ñu dikkee fekk boobu dafa am lu fa sëñ bi doon yóbbu bi ñu dikkee fi ñu fekk fa mbokkam ma di sëñ Ousmane Bousso naka ñu ak si ba toog rek mu daal ne Ousmane nettalil sëñ Cheikh Awa Balla yoon wi fi Moustapha Fadilou jóge léegi la fi jóge muy sëñ Modou Bousso Dieng sëñ Ousmane Bousso daal ne waaw sëñ Modou de dafay ñëw léegi andi mboolem la mu bay ca dëkk ba ñuy wax saam yebal di gerte di dugub dajale lépp ñëw jox ko sëñ bi addiya sëñ bi bëgg ca lool sant ko ca ñaanal ko ca jox ko ci yaari ndigal benn ba mooy da ko ne mboolem mbokk yi kenn laa la ci royloo te boo ko ree ba mel ni moom sama xol dana sedd ci yow muy sa baay Cheikh Awa Balla mboolem taalibe yi kenn laa la ci royloo muy Moustapha Fall doom Cheikh Ibrahima Fall kon amoon na yaakaar amoon na cër itam ci sunu waajur wu góor yàlla def na itam Cheikh Mouhamadul Amin ñi nga xam ne gannaaw Cheikh Moustapha Fadilou moo ci magoon yëkkati woon na ko teg ko ci loxol sunu waajur di sëñ Cheikh Awa Balla fa Daarul Manaan moo ko Cheikh Sidi Mokhtar moom sëñ Baara mi nga xam ne nekkoon na xalifa baayam nekk xalifa sëñ Touba ñoo fa bokkoon nekk fa Daarul Manaan yàgg fa lool gis nga ci coobari sunu borom ñoom ñaar ñëpp kii moo njëkk a toog ci xilaafa sëñ Touba ci sët yi kii wutu ko ca yàlla def na itam digganteem ak soxna Maymuna ñëpp a ko xamee woon ñëpp a ko ràññee woon ndax bi sunu borom defee mu toog
ci jataayu sëñ Tuubaa doon jëmmi sëñ Tuubaa mu ci xilaafa gi doom ji jigéen ji mu njëkk am ci àdduna sunu waajur la ko duppee muy soxna Maymuna di soxna May Galas mooy njëkk a judd en 1945 ci xilaafa gi juróom ji jigéen ñi yàlla def na itam doom ju góor ji mu saadloo moom mujj ko am sëñ Cheikh Abal la ko tudde kon amoon na diggante bu ratax bu rafet moom àndoon ak suñu ñaari waajur kon nag loolu daal bokk na ci li nga xam ne mënees na ko seede ci jëmm ju tedd jooju bi may wax bi ñu demee Ndindi te fekk fa sëñ Ousmane Bousso ban fa laata jóge da sëñ Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu anhu wa nafaana bi sëñ Salihu mu mag dafa yónnee oto bu mag a mag boo xam ne man defe naa keroog la mos a gis oto mel noonu muy une voiture américaine biig bu mag te gudd lool te ñuul bi mu ko andee ñu ndaw yi ñeeku dañ jógee bay dellu te sant ñooñu di andi addi yi sëñ Fallu daal di waxaat ne waatal ma Cheikh moom yi ak soxna may mënu ñu dellu si mun a xam sama rakk joo xam ne day dafay andi addi yu yéeme nga xam ne néew na nit di ko am di ko joxe muy fas wu mag fas woowu yi nag dem leen ngeen xool ko te ñaanal ma ko lii daal defe na nuy amoon ci daal ci gàttal dundam gépp da ko consacré ci liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala liggéeyal Cheikhul Khadim miy waajuram waaye di sëriñam jàppee woon sëñ Touba am na benn anecdote rek sëñ Abdou Fatah sax da koy nettali dafa am bi sëñ Fallou ñëw Darul Manaan xam naa dafa jógewoon weti Mbakol ñëwee Darul Manaan laaj Cheikh a ngi fi ñu ne ko waaw ma ñëw ba nuyu ko ba jàll ñibbi si Touba waaye jutut xam ne soxna may mangoon ca kër ga bi loolu amee soxna si daal di yebal ndaw ci moom waaye yow da ngay ñëw ba Darul Manaan sa doomi sëriñ nekk fi nga weesu ko fi ñibbi ba mu daal di jàng ba taal daal di ndaw li muy dimbali mooy toogal tuuti waaye toogal taaxirlu ma ndaw li toog mu daal di woowaat Alaaji Sëñ Buso mi ko doon dawalal ni ko andi fas yi mu andi fas yi sëñ Fallu duggaat yi delluwaat ba Darul Manaan ñëw nuyoon teg soxna si saafonte soxna si daal di sëñ Cheikh Balla xool li waay nga ne su tuuti waaye di ma dëppaat waaye loolu mu wax muy dëgg taal bi bàyyi seen taal bi bàyyi rek la yàlla def na itam moom Cheikh Mamadou Fadal bi ku baax ki génnee àdduna Cheikhul Khadim te bàyyi fi ñaari caatam yu jigéen yi di soxna Ami Cheikh ak soxna Maymuna nga xam ne daanaka boobu tuuti lañu ndax soxna si boobu ñetti at la am bi mu demee ba mata dal alxuraanul karim bi ko Cheikh Mamadou Moustapha dalalee ba noppi da ko booleeg sëñ Alsaan Jaxate moo ko jàngal alxuraan ba mu àggal waaye bi mu àggalit Cheikh Moustapha da ko yebal ci Cheikh Mamadou Fadal moo ko njëkk a tëralal tasawudu sixaar jàngal ko lépp luy njàngu majalis moom suñu fallu si boppam moo ko jàngal soxna si moom nag moom alhamdulilahi rabil alamina ñoo ngi ñaan daal suñu borom dolli xéewalam ci moom te mooy am sax te yoon woowu mu jaaroon xàll ko sunu borom baaxinu ba nu jëm caa aw xam naa du kenn mënta jëf la mu jëf mbaa nga mel na mu mel waaye nag mu fas yéene rek aw tënku ci yoon wu mu awoon ba sunu borom baaxinu ba nu bokk ci ñu mu gërëm kon nag maa ngi siyaare ñi ko fi nekk ñëpp di leen siyaare ci bis bu tedd bii nu dëgmal di siyaare mboolem bokk yoonu murit di siyaare mboolem bokk jullit di ñaan sunu borom tabaraka wa taala al alil qadir mi mën lépp mu defal ndimbal ak tawfiq ba àgg ca ba ànd koog yéen ñëpp maa ngi sant ñëpp tàmbalee siyaare bi nuyu bi sëñ Abul Baraka nga xam ne moo toog jotaay ak Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem ay rakam ak Cheikh Mouhamadou Bachir ak Cheikh Abdoul Fatah ak mboolem njaboot yi ak sëriñ yëpp kon loolu rek mooy kàddu yu ñu bëggoon a barkeeloo
rek ci fàttali leenu jot a xamas akus néew a Cheikh Mamadou Fadal barakallah jërëjëf. yaa ayyuha shaykhu nafiisu al-murtajaa yaa faatixan maa qablu kaana murtajaa bi'tu bunuwwatiya bil-iraada lakum likay uxdaa bi xarqi caada